mbégte bu baax a baax mu nekkoon seen revue de presse tey taxaw seetlu bi rek lan la mooy booba léegi ñu ngi bëgg rek amnistie parce que ñu ngi jaxase suñu xel yi quoi dañ ci bàyyi xel bu baax ñu gën a veillé ci wàllu wàññi dundu géeg insécurité beeg affaire yooyu noonu économie bu daanu beeg yëpp moo gën a am solo nekk si amnistie boo xam ne intérêt ay quelques personnes lañ waaw tey taxaw seetlu bi dañuy gën a kii rek dañuy gën a wax mooy Macky Sall leen day xeex terrorisme ba léegi na fexe ba bu mu am ñoo xam ne si ñoo si nekk victime comme Oustaz Alioune Badara Ndao rek xool nit ki rek ni ko terroriste nga jàpp ko tëj ko sonal ko génnee ko ay at jékki-jékki génnee ko ni deful dara mu jëlee ca kaso ba feebar ba bis ñëw mu génn àdduna nañ fexe ba loolu nañ ci bàyyi xel bu baax ba tey rek comme mu waxtaan nañ ci gàmmu gi ñu ngi si doon si biir Tivaouane te xam naa ni noonu lay demee yeneen dëkk yi ba demee parce que boo xoolee gàmmu ren bi tey Tivaouane c'est exceptionnel parce que ñaari at gàmmu ko amee ndax bas mi fi amoon nañ daan gàmmu wax ni gàmmu mais ren autorisé nañ taalibe yëpp ñu gis waaw kon nañ ko daan defee nekk encore si te tamit dañuy yeesalaat seen pas-pas di ku fa dem rek na fa dem te jaamu yàlla wax dëgg yëpp transporteur yëpp nañ wàññi paas yi xam ne yàlla yóbbu jàmm lépp lu waaye am leen jaajëfal merci